Sénégal dimbali ku sonn maanaam jox koo xam ne doywul dara xaalis moo leen ko gënal ñu ci baree bari nag du mën a ñëpp. dimbali ku sonn. waaw jox xaalis koo xam ne maanaam dara jotu ko. maanaam dara jotu ko. ma ngay doxi tànkam amaana sax am na lu mën a denc. moo leen gënal ñu jox ki nga xam ne dafa nekk ci ay tolof. yeyoo na ko. sutura moo amatul. ndeysaan. waaw ku ci nekk li may def da nga naan dinaa fexe ba mu feeñ ba nit ñi ko war a gis ko. waaw mais doo ko def ngir yàlla. Gaydel aussi dama lay parce que point yi ngay laal dafa intéressant parce que lépp tam la. tey ñàkk sutura boobu bokkoon li tax Sénégal xaw a jaxasoo parce que léegi yàlla cee guddi mais léegi réseaux moom te ne bon. nit ñi lu bon lañ ci la ñu gën a sawar. xam nga ñu ngi yàqante. xam nga ñu ngi waxante lu bon xam nga. ñu ngi jël ay vidéo nit di def yoo xamante ne pour man nit ki war nga ko mën a suturaal quoi ak lu mu mënte def ak lu mu mënte xew ndax sutura yàlla moo ko njëkk a bëgg. dëgg la suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg ko suturaal ab jaam. waaw te yàlla ci boppam moo ñu ko njëkk a wax mu ne képp ko suturaal sa mbokkum jullit man yàlla ma suturaal la ëllëg yawmal xiyaama. kon doomu aadama yi nañuy suturaalante. waaw mais da ngay gis ku ci nekk rek lan moo doon yitteem mooy nan laay fexe ba yàqee kee. am na ñoo xam ne saa yu ñu solee seen dàll benn yitte la ñuy am mooy dem yàqi doomu aadama. waaw sañse ba jekk. defaru ba jekk. amoo lenn looy defi mooy doxal sa tànk ñu yaakaar lu nekk nga defi mooy yàqi doomu aadama. ana lan moo ko jaar. bëgguñu doomu aadama am. waaw am na ñoo xam ne. li fi ak yow faadal nekkul ci naqar wala sëñ Mbàkke nekkul ci naqar wala keneen nekkul ci naqar ñoom amuñu lu leen neex. waaw lenn mooy doon seen mbégte saa su ne ñu gis la ngay souffrir. am na ñoo xam ne wallahi la xasim bu ñu gisee bànneex sax maanaam seen xel day tëju. waaw ñoom xolub iñaan moo nekk ci ñoom. yow yàlla taxaw ne jaam bi dama ko may. yow nga ne lii yàlla war a def du fi amee. waaw lii yàlla war a def du fi amee. ndax loolu ab jaam mën na koo dindi. déedéet. am na ñoo xam ne yàlla def ne lii laay may ab jaamam yow nga ne lii yàlla di may ab jaamam man neexuma du mën a am. non damay ñaanu ma ko yàlla damay ragal nga jugee fi sax de yàlla yooyu rek la bañ. du mën a am. ah am na ñoo xam ne mënuñoo supporter nit di am dara. ndeysaan. ñoom jàpp nañ ne saa su ne nit ñi moom dañoo war a torox. waaw soo yoroon ay millions tey ñu ne la fan nga ko jëlee waaye boo ñàkkee ne duñ di jënti fan nga ak sang ñàkk. ndeysaan. waaw nit ñi moom boo ñàkkee maanaam dañ naan ndeysaan moom de amut. waaye boo yoree nag ñu commencé lu ñu ci yow fan nga ko jëlee ñoom dinañ nangu sax ñàkk waaye sax am moom duñ ko nangu. waaw nangu wuñ dogalu yàlla. jàpp nañu lépp ci àdduna la. nit ki lu mu am rek jàpp ne mérito ko wala dafa am lu tax mu am ko. ci ak njublang te xamuñ ne yàlla mooy joxe. yàlla mooy xool jaam bi ko neex mu jox ko li mu ko war a jox. mais ñoom gëmuñu lool. waaw gëmuñu nit ki am. loolu jug koy gaa yi la. fi mu ne gaa yi ñu ci baree bari. ah mën nañoo wax ne yow ci seen jëmm ni rek di nga am waaye bëgguñu nga am yow. seen xol yi moo ko nanguwul. am na ñoo xam ne seen xol yi saa su ne benn yéen lay am mooy nit ki di am ay souffrance. nit ki di am ay naqar nit ki di am ay jafe-jafe. ñoom bu nit ki di am naqar ñu ngi ci mbégte waaye bu nit ki di am bànneex ñoom ñu ngi ci naqar. waaw fépp foo xam ne taxaw nañ fa sab der du fa baaxee. buñ la gisee nag mën nañ ne yaa fi gën waaye saa yu ñu la rombee commencé fadd say tànk. waaw moo dafa am ñoo xam ne dañoo jar a bàyyi xel bu baax a baax ndax liñ lay wax buñ la gisee ak li ñuy def après yamuñu. mais Gaydel est-ce que gis nga ne loolu jar na ko parce que loolu amul lu muy yokkal doomu aadama nga yéene sa moromu jullit. wala doomu aadama lu ñaaw. dërëm mu am dara nga mer jëmalewu la fen. nga yàq ni ki jëmalewu la fen. ndax loolu pour man jar na ko quoi. déedéet après ban njëriñ nga ci am. dem yàq nit ki ñëw toog ban njëriñ nga ci am. soxor kese. taxaw ne kii du fi amee. defu la dara waxu la. nga ne man kii moom du fi amee. léegi loolu ban façon xeetu iñaan la. iñaan gis nga damay wax ne. wallaahi la si mi maanaam gumba dëgg. du ki ay bëtam gisul. gumba dëgg mooy ki nga xam ne xolam iñaan na ba nga xam ne mënut ci yéene kenn lu baax. lu nit am mu iñaanee ko. lu nit am mu soxoree ko. lu nit am mu ne kii waru koo am. waaw am na ñoo xam ne duñ mës a nangu nit am. waaw sax ñàkk dinañ ko nangu waaye sax am moom duñ ko nangu. waaw boo amee ñu ne day jaay dorog. waaye boo ñàkkee ñu ne yàllaa ko dogal.
am na ñoo xam ne mënuñoo nangu benn yoon nit di am. bu positifee ñoom duñ ko gis. bu négatifee ñu gis. waaw ñu gis ndeysaan. duñ nangu saa su ne dogalu yàlla bi. te yàlla mooy xool jaam bi ko neex mu jox ko lim ko war a jox. nit ki lépp lu ko yàlla jox waroo koo soxore waroo koo iñaane. boo bëggee noppalu. lu yàlla def nangu ko. bu la yàlla joxee nga xam ne lii la yàlla jox bu yàlla xamee xañee nga xam ne lii nag yàlla la ko xañ. waaye bu joxee sa morom it nga nangul ko te ñaanal ko yàlla yokkal ko. ndax loolu mooy jàmm nit ki sax. adduna amul solo. waaw tey. su ma yéenee Saliou jàmm wala Thierno. dina tax man ma am jàmm fu ma toll. mais su ma leen ko yéenewul man mënu ma am jàmm. parce que mënuñu naxante. parce que yàlla moo ñu gën a rëy bët gis na lépp. du dëgg kon pour man am na yoom te ne jaru ko wax dëgg yàlla. waaw wallaahi ndeysaan ndax jar na ko. jaru ko. ah parce que nit ki nga yéenewul jàmm. li yàlla bëgg a def ci moom mënoo tee yàlla def ko ci moom. nit ki boo ko yéenewul jàmm it li yàlla bëgg a def ci ab jaamam mënoo ko tee am. suñu borom taxaw ne damaa bëgg a defal lii jaam bi ab jaam taxaw ne lii du am. fa yàlla di bindee ndax ab jaam mën na faa egg. déedéet. kon boo bëggee noppalu. lu yàlla def ab jaamam rek. yow na nga cee rafet te bañ caa ñaaw. waaw waa Gaydel am na loo xamante ne mënoo ci bañ a développé. muy ndaw ñi. ndaw ñi jamono métti na. xam nga. dëkk bi jaxasoo na. ndaw yi ku ci nekk bëgg nga am dara pour teral say waajur. comprendre nga ban message nga leen di jox pour ñaax leen encourager leen ndax tey porte de voix nga ndax xëy na sa benn kaddu dina tax ndaw bu nekkee ci dara war a bàyyi sa xalaat say kaddu mu gën a am force. Sénégal am na ay ndaw yu jàmbaar. waaw Sénégal am na ay ndaw yu jàmbaar. ñun ci boppam ñoo war a dimbalante suñ biir comprendre ante ci suñu biir. waaw Sénégal. balaa nga xam ne am na ay ndaw yu jàmbaar. des fois nga gis benn ndaw boo xam ne day ambila bu duggee ci kër sax dañ koy génnee. ci ñoo xam ne ñoo bokk benn réew. waaw seen tànk yi day poussière. nga gis seen gémmiñ gi daanaka day wow. des fois ndox mu ñu naan sax duñ ko am. lan moo ko waral lu ñu jox seeni ay waajur. xoolal googu njàmbaar. waaw da ngay gis tali bi booy dox da ngay gis dañuy daw di topp oto yi. ngir bëgg lu ñu jox seen ay waajur. da ngay gis benn ndaw da lay wóor ne kii benn yéen la am mooy dimbali ay waajuram. fu mu taxaw benn gëm-gëm lay am mooy naka laay defee ba yóbbul sama waajur dara. waaw Sénégal kenn ëpp leen ay ndaw yi jàmbaar. wallaahi. waaw wallaahi. kon ñun li ñu war a xam ak li ñu war a def mooy fexe ba li jiitu mooy jàppale ndaw ñi. waaw xam na bëgg nañoo liggéey te bëgg nañ carrément it ku leen dimbali. ndax ndaw soxla na dimbal. waaw parfois nga gis ay boy yi nga xam te ndeysaan ñu ngi ci cag-cag bi. di daan seen doole. dëgg la xam nga parfois aussi tali bi mu xaw a métti si ñoom. xam nga ñoom ak takk der yi. naam takk der yi dañuy def seen liggéey. booy tamit dañuy ut. li nga xamante ne dañ koy am dem yóbbu ko seen kër. xam nga yow it aussi ban message ngay véhiculer foofu. pour ñaax leen. ndax Sénégal benn bopp la. ndaw ji du ñu ay malfaiteur. dañuy daw rek pour lu ñu am. dem yóbbul seen yaay. partage ko ak ñoom. comprendre nga. nañ leen gën a yërëm. dëgg la. takk der bi wéranteeg ndaw li. na jàpp ne moom it am na rakam boo xam ne mu ngi ci kër ga. ndeysaan waaye it ndaw li it ndax xam na it ke am na garaat bu ko yàlla jox ci réew mi ku ci nekk rek boo comprendre sa morom am naa yaakaar ne mbir mi mën naa bañ a egg fenn fii waaw mais nag ki yàlla jox ab garaat kooku moo war a comprendre ndax takk der duñ koy doyee ci réew nit ki nekk ci jafe-jafe mu génnale ci jafe-jafe yooyu waaw mais léegi tey bu dee ñoom ci boppam bu ñëwee ci ñoom ñoo ñuy yokki problème wala ñoo ñuy def yenn yi ndax loolu boobaa dina sotti mu mën a am ratax waaw faw ñu rataxal diggante bi waaw bul gis kenn ba di ko wen genn kanam gu dis goo xam ne du la ñeme waaw takk de dëgg dafa war a ànd ak askan bi ñu jege leen di leen may doole di leen may confiance waaw di lijjanti problème yi di lijjanti jafe-jafe yi waaw mais bu dee tey man ab takk der la mooy wax ni dama koy gëdd dama koy daggal saar dama koy nangam jàpp ne man maa ko gën ci benn grade boo xam ne yàlla moo ko dénk
ndax loola dara mën na caa sotti dara mënu caa sotti waaw nit ki faaw mu wàcc ak ñi nga xam ne moo leen tane tuuti di ànd ak ñoom di jëfandikoo ak ñoom ci xel ba li mu bëgg mu mën koo am ci ñoom waaw côté boobu noonu moom message boobu laa ciy lancé ñu di ko